رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وما على رسول الله البلاغ المبين asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DKS TV. mbokk mi Abdoulaye Seye mi ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi niñ ko daan def ak yéen diiru weeru koor gi rek bis bu set ñu indi leen li nga xam ne mooy naafile gañ ci war a naafile. mel ne mbokk yi tey ñu ngi ci guddig juróomeel gi. mbokk yi guddig juróomeel gi ku ci julli ñeent rakaa bu ci ne mu jàng ca Faatihatu kitaab benn, sóoratu Sarx ñetti yoon, sóoratu Ixlaas ñetti yoon. waaw ñu baamu ko guddig juróomeel ga ku ci julli ñeent rakaa bu ci ne nga jàng ca Faatihatu kitaab benn, sóoratu Sarx te mooy alam nashrah laka sadrak ba ca saar wa mu jeexe ñetti yoon nga koy jàng. sóoratu Ixlaas yi nga jàng ko ñetti yoon incha allahu taala. nee na ku def loolu mel na ne ko xaj junni yoon xumra junni yoon. dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam te araf wu ci ne dees na ci bind ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ko dee ci jihaad te dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp te dees na ko musal ci mettitu dee te faw dana am ngërëmal yàlla. te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àddina mu di ca xewlu ba keroog bisu penc ba. masha Allah, njëriñ yooyu am na solo loolu mooy nekk ci li nga xam ne mooy guddi juróomeel gi. mbokk mi am day si moo fi teewoon di leen wax naafila bis bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام